dañ leen génnee fu ñu dëkk ndax soxna si toog moom it duma wane kanamam jëkkër ji moo am problème ba caabi féetee ko ginnaaw mu nekk nii ci mbedd yi nag di fanaan ak doomam yi ndeysaan jaay ay bagage am ndax bayeeg bi da koo dàq muy fanaan nii bugg duma wane nag kanamu xale yi waaw mais dinaa leen wan nii rek ngeen gis waaw dinaa leen wan nii rek ngeen gis muy fanaan ci mbedd bi moom boo xoolee loxo yi yoo yaa ngi ko commencé sonal ndeysaan tànk yeeg loxo yeeg yëpp yoo yaa ngi ko commencé sonal yoo yaa ngi ko commencé sonal loolu daal moo ma fi indi man nag ketaluma ko xaalis parce que dafa am benn femme bu ko dugal moom sax moo ma booleeg moom baal ma nga dem toogee nii parce que bu ma tourné caméra bi tam sa kanam feeñ dégg demal toog noonu waaw kay doom dafa am benn femme boo xam ne nag moom moo ko commencé ketal yëf yaa ngi Facebook ngeen jàppale ko bu baax a baax parce que nii moom alhamdulilah Zahra Bari dimbale na ma ba ma am fu ma ko placé moom ak njabootam kon loolu doy na sant yàlla waaye foofu mënu faa toog comme xaalis bi ñu koy ketal nag dañ ko bëgg utal néeg fayal ko ay mois daal mu mën fa nekk ak njabootam après ma xool nu muy def ba ñu jox ko loo xam ne dina mën a di jaay wala benn liggéey bu mu mën a def wala bu ma ko mënee boole ku ko jël mu liggéey tamit ma boole ko ku ko jël mu liggéey nga xamante ne chaque fin du mois dina mën a fay néegam wax naa ko nag nee naa ko àdduna moom nii la ndax lii kenn bëggul nekk ci mbedd ci taatu garab yooyu di màtt say doom loolu gisuma ku ko bëgg man bëgguma ko keneen ak keneen bëgg ko maa ngi nii wóor na yàlla tey damaa xaw a feebar fan yi yëpp sax laay wax mais dama ne rek naa jug dem sama jëkkër ak sama doom yi ñoom ñëpp ñoo ngi fii Pointe ñoo ma wàccee fii ma ne leen yéen dem leen ma lijjanti kii ndax moo ëpp solo daal moo ëpp solo ndax man moom am na yenn yoo xam ne bu ma ko gisee du ma wax damay préféré jug wasu ci sama àq waaw ndax xale yaa ngi nii ak seen yaay waaw day toog di leen ëpp rek ak weñ yi waaw xale yaa ngi nii tëdd di nelaw waaw xale yi mën naa ne ay xale yi ndaw lañ fekk tagum ci nen ndax koo xam ne yaa ngi couche moom juddoogoo waaw koo xam ne yaa ngi couche juddoogoo waaw seen yaay a ngi nii toog nag jàmbaare ba dee bëgguma wane kanamam comme ni ma koy waxee parce que des fois nga nekk ci tolof te say mbokk sax du nu yëg waaw des fois nga am looy bañ wala nga am looy daw moo tax tout le temps lu ci ëpp damay préféré nëbb kanamu nit yi parce que man daal moo may gënal waaw moo tax nag dund bu sotteegul comme niñ koy waxee lu ne xaj na ci moo tax nañu defaruwaat daal te jàppalante ku ci bëgg am lu ko leer tam sama numéro ngi noonu mën ngeen ma woo ku ko bëgg jàppale tamit soo ma woowee amul benn problème ma boole la ak moom parce que lii nan waxante dëgg métti na man moom dinaa ci xar sama tànk tubay wasu si sama àq wax dëgg yàlla moo ma fi bàyyi nii dinaa ci wasu sama àq wax naa leen tam am na ku tijji ku ko doon defal ket depuis ci suba am na benn 100 et quelques mille boo xamante ne kooku jot na ko nee naa ko nag loolu mën a gun ci wut néeg parce que kii boo ko fayalee caution utal ko néeg mooy dañ koy dàqaat ndax ci loolu la jóge ma ne ko nañ ko pare comme am naa fu mu dugg ak njabootam maa ngi woote léegi pour auto sami social bi ñëw jël si ko yóbbu ko ak njabootam mu nekk ci jàmm may sant sami social maison Rose Zahra Bari mi nga xam ne ci suba ba tey maa ngi toog di ko togg ba mu ñoog ne ko dimbale ma ci ñoom ñëpp maa ngi leen di sant wax dëgg yàlla ndax man sama làmmiñ laa yor rek ak di lijjanti waaye buñ ma jàppalewul li may lijjanti wax dëgg yàlla du sotti waaw lu may lijjanti du sotti Ndaak Njaay amin yàlla baax na ma ne ko ci yàlla baax na dina baax incha allah ko ci àdduna moom lu dul jeex amul ngeen baal ma de maa ngi ci téléphone bi appelle mon collègue pour lui donner plus d'informations d'accord ok baal leen ma de damay woote pour ñi nga xamante ne dañ ko war a jël si nga xam ne le temps ñuy ñëw man ma loolu daal la fi mu toll nii moom baal leen ma de bi la partagé maa ngi woote ci bi ma partagé moo tax vidéo bi xawoon dagg waa nee na nuyu na leen yéen ñëpp sant leen yéen ñëpp ñi ko ñaanal ak ñi ko jàppale yéen ñëpp mu ngi leen di sant
ndax gis ngeen ci suba ba tey photo moo ngi circulé Facebook mais dañoo nëbb kanamam ak kanamu xale yi parce que tamit dimbali nit du tax nga xaawi suturaam waaw xale yaa ngi nii ku ne nanga ko xool sa njaboot rek ndax ëmb ak wasin moom dafa metti xam nga ne ëmb ak wasin dafa metti sa jëkkër nekk ci tolof caabi féete ko ginnaaw ka la luwee woon génnee la ci biti jéemul am ci yow benn yërmande waaw parce que nit yi boo waxee ñu ne la may fay location ci laay yokk sama njaboot la may fay location ci laay fay ndox ci laay fay courant waaye ba tey rek même bu dee dama lay génnee ma abal la xottu terrasse ba bu ma la abalee xottu terrasse ba ne la nekk fa ak sa njaboot kon ànd tànnaa wala ma xool nu may def daal waaw ndax nit ku ne sa kër di fay ba tolof fekk ko fa pour man am na neneen noo xamante ne mun nga ko doxaleek moom waaye ku nekk nag ak ni ngay xalaatee wax dëgg yàlla te ku nekk it ak ni ngay doxalee ma ne ko ci ku nekk it ak ni ngay doxalee waaw ku mën na def moom waaw bul bi day tourné xam nga comme ni ma koy waxee lii metti tey mooy neex suba te àdduna bi ku fi toog ku ne nga ne amoo jaag-jaag da ngay wax lu la neex fii ñëpp a am jaag-jaag waaye jaag-jaag bi gën a métti ci jaag-jaag yi mooy nga yokk sa njaboot di leen xool mënuloo leen dara dafa métti benn yaay bugg ko nga xamante ne ka nekk tamit caabi féete ko ginnaaw moom it moo ngi xalaat njabootam bu laajee jabaram foo ne mu ne ko ci mbedd bi ak doom yi déjà dafa neexul daal li ciy naqari ci xol mooy bëri li ciy naqari waa Siré Sani nee na je ne comprends pas luy xew bi waa Siré xaar mu ñëwaat na waa maa ngi jéggalu nag day daw tournel sa téléphone bi waa bu ngeen xoolee téléphone am bii mu yor ñuux ci ay këyit pour bu ko jëkkër ji di woo sax mun ko jot ndax nee naa leen jëkkër ji caabi da koo féete ginnaaw fa mu luwe woon ñu daal di koy génnee bu ñu ko génnee moo ngi nii nag ci mbedd bi ak ñett bantam wax dëgg fa yàlla fii lay fanaan ñu signalé ma kaa bi depuis ci suba ay fukki nit ak juróom ñett woo nañ ma ci laa ne naa bàyyi li may def yëpp nag daal di ñëw waaw ndax comme nit yi woo nañ ma kon naa ñëw sant yàlla nag utal naa ko foo xamante ne nii fa lay dem ak njabootam mais comme foofu it mënu faa toog éternellement dañ koo bëgg wutal benn néeg boo xamante ne am na xaalis sax bu ñu jot pour moom mais xaalis boobu caution kese lay mën bëgg nañ ko wutal foo xam ne même buñ ko fayalee caution dinañ ko fayal benn 6 mois après ñu wutal ko liggéey ndax tolof ak àdduna moom ñoo ànd bu dul man mën na doon keneen mën na doon ku ci nekk ci ñun comme ñoom ñoo ngi en bonne santé ñoo ngi ci jàmm feebaruñu macha allah dara dalu leen lu dul fu mu suturlu ak ay doomam moo ko manqué kon daal ñu jéem ci wasu suñu àq man daal dinaa def lépp mu jóge fi ak ay doomam mën a sangu ndax nee na ma depuis bi ñu nekkee fii ba léegi sax yàlla xam na ne sanguwuñu kon loolu metti na te def ngeen fi ñaata jours 6 jours waaw te def nañ 6 jours ci mbedd bi sëñ bi ça va dafa am loo soxla anamu kan moo fi toogoon kon dem na waaw kon dem na dëgg la merci jërëjëf dëgg la danga koy dimbali mooy yoon sax dëgg la yàlla baax na ñaanal ko rek on sait jamais dëgg la waaw xale yi mu doo xam liñ lay jëriñ xale yi danoo sax man de dama fee sax am jëkkër kii nag waxuma kii yeewu de kee daal man moom David man mooy sama jëkkër man bi ma gisee vidéo bi laay añ sax defuma ko wóor na alxuraan añaguma ba léegi ma ne ko ci añ sax defaguma ko sant yàlla rek yàlla baax na ma ne ko moo ngi noonu daal xale yi daal dinaa ko ak seen yaay nag waaw parce que comme ni ma koy waxee man bëgguma di tàqale yaay ak doom